ku faatu ci juróomi anam yi may bëgg a lim nii wala yu nduroog juróom yi kooku de ku sayid la ku texe la. dinañ ci ñëw léegi. laataa loolu ma nuyu leen ci nuyoo bu gën a sell gën a sakkan muy assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. mbokk internetu Lansar TV, juróom yii de Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñii de ñu sayid lañu, ñu texe lañu. juróom yooyu yan la? mooy yi may bëgg a lim nii. jële nañ ci Abi Hurayra radiyallahu anhu mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne juróom yii de ñu shahid lañu, ñu texe lañu. aswadaau xamsatun. mu ne juróom yooyu yan ak yan la? bi mu ci njëkk lim mooy almatuunu. almatuunu mooy ki nga xam ne dafa dee ci mbas. mbas ñëpp xam nañ ko, mooy épidémie, comme exemple ay virus boo xam ne feebar la day dugg ci réew di faagaagal nit ñi ci rey ñu bari. comme exemple li fi mel ni li fi xewoon lu mel ni coronavirus genre yooyu. mu ne ku dee ci mbas de nee na ko ku shahid la, ku texe la. ñaareel bi mu ci teg mooy wal mabtuunu, mooy ki nga xam ne dafa dee ci biir buy métti. koo xam ne biiram da doon métti muy wiñaaru di wiñaaru ba faatu, nee na kooku de ku shahid la. ñetteel bi mu ne mooy wal ariqu mooy ku dee ci lab. koo xam ne dafa lab ci ndox faatu, nee na kooku de ku shahid la. beneen bi mu ne wa saahibul hadmi, mooy ki nga xam ne tabax moo màbb ci kawam mu faatu, mu ne kooku de ku shahid la. am na boroom xam-xam yi wax tamit ne ki nga xam ne dafa faatu ci accident. beneen bi mu ci teg mooy ki nga xam ne daf doon jihaad ci yoonu yàlla. koo xam ne daf doon xeex ngir lislaam jëm kanam, di xeex ngir diine, di jihaad fi sabilillah ba ñu faat ko ci, nee na kooku tamit ku shahid la. waaye am na yeneen te dinaa ci ñëw léegi. waaye juróom yi ma la limal nii mooy ki nga xam ne dafa dee ci mbas, ak koo xam ne dafa faatu ci biir buy metti, ak ki nga xam ne miir moo màbb ci kawam, ak koo xam ne dafa dee ci lab, ak ku doon jihaad ci sabilillah. mbokk internetu Lansar TV, dafa am benn waay bu ñëwoon ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy benn nettali boo xam ne ñu ngi ko jëlee ci Abi Hurayra radiyallahu anhu. mu ne waa ji dafa ñëw ci Yonent bi ne ko yaa rasulallah, su benn waay ñëwoon ci man bëgg nangu sama alal naka lay def? waa ji loolu la laaj Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi ne ko xanaa nga bañ? waa ji ne ko su fekkee ni nag dafa xeex ak man? Yonent bi ne ko su xeexee ak yow nga xeex ak moom. waa ji ne ko su fekkee ne xeex bi nag daf ma cee rey? sallallahu alayhi wa sallam ne ko su fekkee ne dala cee rey de kon danga dee ci shahid, kon da ngay texe. waa ji ne ko su fekkee ni nag dañoo xeex ma rey ko ci xeex bi? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko kon nag huwa fi naari, kon waaja day dem safara. kon lii dañ ciy déggee ni nit ki bu ñu bëggoon nangu alalam muy défendre boppam ñu faat ko ci, kooku dafa dee ci shahid. waaye liy firndeel loolu rek
jëlee nañ ci beneen xadis boo xam ne ki ko nettali mooy abi awar said ibnu abi zaydin ibnu omar ibnu nufayl saxaaba boobu mi ngi bokkoon ci fukki saxaaba yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da leen seedal ne ñii nitu aljana lañ. saxaaba boobu mooy nettali mooy wax ne mu ne dégg na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne man qutila duuna maali fa huwa shahid. mu ne ku ñu rey ci alalam, koo xam ne dañoo bëggoon nangu alalam muy défendre boppam xeex ba ñu rey ko, nee na kooku de ku shahid la. mu tegaat ci ne mu ne ku ñu rey ci deretam, koo xam ne dañ ko faat dafa doon défendre deretam muy mbokkam, mu koy défendre di xeex ba ñu faat ko, nee na kooku de ku shahid la. waaye mu tegaat ci ne ku ñu rey ci diineem, man qutila duuna diini, koo xam ne dañ ko rey ci diineem, dañ ko bëggoon def looloo xam ne diineem daf ko bañ, mu bañ di défendre boppam ba ñu faat ko, nee na kooku de ku shahid la. waaye mu tegaat ci ne man qutila duuna ahli, ku ñu rey ci ñoñom, koo xam ne da doon défendre yaayam wala papaam wala jabaram wala doomam wala yu demee noonu, da leen doon défendre di xeex ba ñu faat ko, nee na kooku de ku shahid la. kon mbokk yi lii ma leen limal nii de bokk na ci ñi nga xam ne dañoo faatu ci shahid. loolu lañ leen indiloon tey, di leen ko doon fàttali waaye di ko fàttali wàlle sunu bopp. wassalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu.